asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bon dañ maa jël nag au dépourvu donc léegi lañ ma wax naa def discours au nom des parents d'élèves. Je vais essayer de le faire et les parents d'élèves, j'espère, vont se retrouver à travers mon discours. Mesdames, Messieurs, honorables invités, chers enseignants, chers parents d'élèves et surtout chers élèves du groupe scolaire Al-Khulafa Ar-Rachid. C'est avec un immense plaisir et une profonde émotion que je prends la parole aujourd'hui au nom des parents d'élèves à l'occasion de cette conférence annuelle placée sur le thème 10 ans d'expérience, parcours et perspectives. 10 ans d'efforts, de sacrifices, de persévérance et surtout de foi dans l'éducation. 10 ans durant lesquels cette école a su bâtir bien plus qu'un simple cadre d'apprentissage. Elle a construit des hommes, des femmes récemment, porteurs de valeurs, de savoir et d'espérance. Permettez-moi, avant tout, d'adresser mes sincères remerciements à l'administration scolaire, en particulier à M. Ibrahim Haliloulaye Gueye, pour sa vision, son leadership et son engagement constant au service de l'éducation éducative. Nous saluons l'engagement, nous saluons également l'infatigable Moussa Ngom, dont le dévouement et la disponibilité témoignent chaque jour d'un amour profond pour cette noble mission qu'est l'éducation. Nos remerciements vont aussi à l'ensemble du corps professoral. Enseigner n'est pas seulement transmettre des connaissances, c'est former des consciences, éveiller des talents et préparer l'avenir. Vous accomplissez cette mission avec patience, professionnalisme et passion, et nous vous en sommes profondément reconnaissants. Aujourd'hui, en écoutant nos enfants, nous avons été émerveillés par la richesse de leurs prestations, le récital du Saint-Coran, les discours en arabe, en wolof, en anglais et en français. Cette diversité linguistique et culturelle est une véritable richesse qui reflète l'ouverture et la qualité de l'enseignement dispensé. Certes, nous notons avec affection que le Pulaar et le Serer restent encore à renforcer, mais cela ouvre justement des perspectives intéressantes pour les années à venir dans la volonté de toutes nos langues nationales, pour la valorisation de toutes nos langues nationales. En tant que professeur de sciences physiques, à la retraite bien sûr, j'ai été particulièrement attentif aux démonstrations du club scientifique. Les expériences réalisées sur le circuit électrique et l'oxydation des métaux ont montré non seulement le sérieux du travail pédagogique, mais aussi l'esprit scientifique que l'école cherche à développer chez les élèves. J'ai surtout apprécié l'accent mis sur les règles de sécurité, car la science doit toujours aller de pair avec la responsabilité. Dans cette dynamique, permettez-moi humblement de formuler une suggestion tournée vers l'avenir, l'introduction progressive du numérique éducatif dans vos activités scientifiques. Aujourd'hui, les simulations numériques d'expérience permettent aux élèves de mieux comprendre que certains phénomènes, de manipuler virtuellement les montages complexes et de renforcer leur curiosité scientifique. Le numérique pourrait aussi devenir un formidable levier pour enrichir davantage l'enseignement des sciences au sein de notre établissement. Chers parents, chers éducateurs, le thème de cette conférence nous invite non seulement à regarder le chemin parcouru, mais aussi à réfléchir aux perspectives futures.
Les 10 prochaines années devront être celles de l'innovation, de l'excellence et de l'adaptation aux mutations du monde moderne, sans jamais perdre les valeurs spirituelles et morales qui constituent l'âme de cette école. Enfin, à vous, chers élèves, nous, chers talibés, chers enfants, nous vous disons, continuez à apprendre, à respecter vos enseignants et vos parents, à cultiver le savoir et les bonnes valeurs. Vous êtes l'avenir de nos familles, mais aussi celui de toute une nation. Qu'Allah bénisse le groupe scolaire Al-Khulafa Al-Rachid, protège ses dirigeants, éclaire ses enseignants et accorde la réussite de tous les élèves. Je vous remercie de votre aimable attention. Merci. Merci beaucoup, merci beaucoup. Donc représentant APE ñu ngi lay jaajëfal baax ci kàddu yi xam naa nga baal ñu rek joxal ñu diplôme Serigne Fallou Lo ak Serigne Daouda Badiane Doudou Badiane donc attestation de bonne conduite. Attestation de bonne conduite. Sëñ Cheikh. Attestation de bonne conduite bamtaatal tur yi. Serigne Fallou Lo ak Doudou Badiane. Attestation de bonne conduite. La presse photo. Sëñ Fallou xool na la Sëñ Fallou. Donc bonne conduite bu ne bonne conduite nag mooy comportement bu baax. ay xale yu yaru lañ macha allah donc yaru am na solo. donc ngeen tàccu leen xale yi da leen di saagal ngir seen comportement bu baax. ay xale yu yaru lañ. donc di ñaan rek yeneen ndongo yi ngeen xool ci ñoom. jërëjëf sëñ Samp Gisee AP Kadiane ni fi day kawe Kadiane ni mu gën a wax jërëjëf donc di woo imam Diène bu HLM Kounoune bu nekkee ci jotaay bi na ñëw rek sànni ñaari kàddu imam Diène bu HLM Kounoune. di waxaale Serigne Moustapha Mbacké ak Serigne Moustapha Fall ñu waaj ñoom aussi ñu jëlaale seen diplôme. di wax ne rek daara ji markazu Khulafa Ar-Rashidin école la boo xamee ni dafay préparer xale yi ci côté yu bari ci fànn yu bari loola day wone rek li taxoon Serigne Mohamed Gueye al imam sooboon liggéey bi ci njëlbeen nga waxoon na li tax mu soob liggéey bi bokk na ci ne fexe ba génnee koo xamee ni day nekk docteur nekk ci bërëbu liggéey kaayam di liggéey waaye bu waxtu julli jotee mu mën a dem sa jàkka ja jiite ñu julli mooy li nga xamee ni mission bi nga xamee ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam porté woon fexe ba nit ki bañ a yem rek si jàkka ji waaye boole lépp mooy ad diin wa dunya ñaar yëpp ngay boole. kon loola moom lañ gis fii ci tout tànk yi mu mel ni ñaari côté yëpp ñi ngi ci koo ci taxawal ci kanam mën naa jiite mën na imam waaye it mën nga leen a séentuwaat ci yeneen domaine ñu nekk fa di fa liggéey bu mucc ayib kon loola liggéey la boo xamee ni imam Mohamed Gueye sooboon na ko waaye day mel ni résultat yi ak meññeet yi ñu ngi koy gis ci tout tànk yi loolu kon ñu ngi ko ci delloo njukkal te di ko sant it di ñaan yàlla suñ borom subhanahu wa taala may ko tawfiix ak taysir guddal fan gi ak wér gi ba liggéey bi rek di continuer di mën di wéy comme ni nga xamee ni noonu la ko al mudir Ibrahima Gueye di doxalee ak ci nim tasaaroo ci réew mi ci bërëb yu bari ñi fay jàngale di fay yare waaye di former waale xale yi kon loola lu ñu waroon a souligner la leeral ko kon ñu ngi lay delloowaat monsieur sur kàddu gi bismillah. jërëjëf Cheikh Gueye di sant bu baax teewaayu Serigne Moustapha Mbacké di xarit ci directeur général Ibrahima Gueye vraiment ñoom ñaar seen ànd yàgg na lool depuis Égypte la woon donc ñu ngi koy sant bu baax Serigne Moustapha Mbacké di nuyu bu baax aussi Serigne Moustapha Mbacké Serigne Makhtar Sylla Djibilo ki ko gunge mooy Oustaz Habib Lo Gueye di imam di nuyu bu baax Baye Amdi Ndiouk ak sa famille
di nuyu bu baax Serigne Cheikh Ndiou di nuyu bu baax Serigne Modou Sey di nuyu bu baax Serigne Modou Gueye Sey di nuyu bu baax Serigne Kale Sey di nuyu bu baax tonton El Hadji Kame ak sa famille. donc imam Diène xam naa la koy fekk fële jox ko micro bi mu sànni si ñaari kàddu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد أيها الإخوة إخوة الكرام أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit ñi tey ci Sénégal bés bu màgg la benn bés gënuta mag bésu alquran Yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo wax ne xayrukum man taallama alquran wa allama kon bés la boo xam ne bés bu mag Ibrahima dajale ñu war ko teewee képp ku ko teewee yàlla nangul la tiyaaba képp ku fa teewee yàlla nangul la sa xaaju di leen wax ne tey place bi set na laab na neex na tey waaye Ibrahima bi mu koy sanc boobu fii ay garabu kese la woon ak ñax ak xayawaan ñoo fi nekkoon Ibrahima moo jënd place bi mais keroog bi muy ñëw pour samp daara ji ak jàkka ji dafa xaw a gëlëm mu ngi ma fekk fële ci marine française bi mu ne ma ndax góor gi ndax xamoo yoonu Kunun ma ne ko fa laa jëm nañ dem ñu ñëw ba fii mu xàmmee ko mu ne fii la fekk mu ngi yenu ay bagaasam war a sànc mu jox ma misaal Ibrahima alayhi salaatu wassalaam ba muy sànc di Màkka dafa ànd ak Hajara dem ba ci àll ba mu defar béy takk am néeg Ibrahima yi tamit dafa jàng ba wàcc yàlla Yonent bi alayhi salaatu salaam di wax ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale Ibrahima jàng ba pare ñëw ci gox bii Kunun fekku fi dara fekku fi kenn ci njàmbaaram ak nangu liggéeyam ak ngëm-ngëmam ci la sampee te jàkka ji la njëkk a samp jàkka bi la njëkk a samp door a samp école yi mbokk yi Ibrahima jar na ñaanal yal na ko yàlla jàppale yàlla def ci moom tawféex xale bu ndaw la
mais xoolal li mu réel ci Sénégal waxuma Ndakaaru de ci Sénégal parce que xale yi ngeen di gis yaakaar naa ne génn wàlluñu sax ñi fi génn mokkal alquran ay junni ci ay xale mokkal nañu alquran ci daara Ibrahima kon Ibrahima yal na la yàlla taxaw waaye Ibrahima li la ko may mooy topp sa waajur bugg sa waajur ànd ak sa waajur moo la ko may te loolu ump ma parce que man nga fekk fii ci àll bi ma dëkk fii man kese nga ñëw yow tamit nekk fii yow kenn kon ump ma sa diggante ak sa pap ump ma yar na la yaru nga jàngal na la ba yaa ngi jàngale yàlla defal la jàmm yàlla defal la tawfiq yàlla taxaw la yàlla baril ñu mel ni Ibrahima Ali yàlla baril leen ci Sénégal lii lañ am jàng alquran jàngale xoolal place bi ni mu mel mbokk yi kon yàlla def tawfiq képp ku fi ñëw ànd ak xaajo wala feebar yàlla wéral yàlla taxaw la wa jazakumullahu xayran mbokk yeeg xarit yeeg àndandoor yeeg ñépp ñu ngi leen di gërëm di leen masu coono ni ngeen soree jël ay oto ñëw ba fii kon yàlla fay leen wa jazakumullahu xayran dama feebar waaye bëggoon naa def discours bu mag boo xam ne kenn du ma yàkkamti damay taxaw wax li xam ne moo am ci Ibrahima jazakumullahu xayran ñu ngi leen di gërëm di leen sant wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu jërëjëf imam ñu sant bu baax di la gërëm di aussi ñaan mbooloo mi ngi defal ko ñaan parce que xam na ni fan yi yaram yi xaw na sutante mais malgré loolu la gërëm di ñaan suñu borom gën la dolli wér-gu-yaram di nuyu bu baax Serigne Moustapha Mbacké wax naa ko sànq di xarit si directeur général ñoom ñaar depuis Égypte la donc di ñaan suñu borom gën a saxal ànd bi di nuyu bu baax wax naa ko sànq monsieur Abdoulaye Faye di PDG Laydeco jàpp na bu baax si bés bi ñu la sant bu baax di la gërëm monsieur Diouf représentant du personnel mun nga ñëw def sa allocution di nuyu aussi bu baax Serigne Ousmane Gueye Omar Gueye di entrepreneur boo xam ne bâtiment yi yëpp daanaka moo ko tabax donc Serigne Ousmane Gueye ñu ngi lay sant bu baax si turu directeur di nuyu baax wax naa ko sànq soxna Fari Diouf ak soxna Awolo di tante si DG ñu lay nuyu bu baax si teewaay bi donc monsieur Diouf di la ñaan nga def allocution waxtu bi na xaw nañu tënk di woowale Serigne Moustapha Mbacké C2 mu waajaale ak Serigne Moustapha Fall CV bu ñobbee ñu jël seen diplôme yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم man maa ngi tudd El Hadj Diouf nekk fii ci Kounoune depuis ay at yu takku 2009 nekk retraité boo xam ne maa ngi woon fii ci lycée Kounoune boobu nag mu ngi nekkoon CM ba ñu def ko lycée ma nekk ci ba retraité foofu depuis 2024 sama teewaay fii nag ak suma taxawaay fii maa ngi ko delloo ci personnel bi nga xam ne ñoo yëkkati cër boobu jagleel ma ko ma di leen gërëm di leen sant xam naa cër bu ñu jox karaw bu weex la ma bokk ko ak karaw bu weex yi teew fi yëpp ak ya ngeen bàyyi seen kër ya di leen ñaanal yàlla yokk seen fan def leen gudd fan yéen itam ngeen toog ba nekk ay borom karaw yu weex toog ba bi jaaw fi toog ba nekk fi ay mag fi bay raam te yàlla jox leen carrière bu baax a baax a baax am mujj bu rafet ñi ma war a waxal nag dañu bari ndax mu ngi déparé ci ña nga xam ne ñooy bale di setal bërëb bi ña nga xam ne ñooy toog ña nga xam ne ñooy vigile yi nga xam ne ñooy garde surveillant yi ñu ngi ci infirmier yi ñu ngi ci benn doyen mu nga ne la nekk direction ñi nga xam ne ñu ngi koy diriger élémentaire benn directeur buy diriger élémentaire mu nga ne la borom kaala bale
ñëw ci enseignants yi nga xam ne ñoo nekk élémentaire fàttewuma ustaas yi ñëw ci professeurs yi donc lii mooy ñi nga xam ne ñoom laa jiite dinaa yaatal sax ndax mbir mi moom jarul xatal dinaa ci boole maçon yi nga xam ne ñoo nekk fali di liggéey ndax tey tii si suba gis naa leen ñu sol seen bat sol seen toni jàpp ci liggéey bi kon nag ñooñu itam ci lañ bokk ba ci borom boutique bi nga xam ne sax ñu ngi fi moom aussi gis naa ko mu jàpp ci liggéey bi ñii ñëpp nag ci seen tur laay wax di leen sant di leen gërëm su ma demee ci personnel bi nag ama wax ci ñoom dina ma neex ndax dama gisul ci ñoom kenn koo xam ne jafe na fi lu ñu xeeb wala lu ñu ko xebe wala lu ñuy ñaawlu gisuma ko ci xanaa ay jàmbaar yoo xam ne dañuy góorgóorlu di liggéey di joxe seeni kemt lay kattan te boole ko ak yéene ndax kat yàgg naa fi ne laa leen depuis 2018 maa ngi fi waaye gisuma fi benn prof buy jàmbat leen wala oustaz wala ci gardien yi wala ci keneen ñoom ñëpp wax dëgg yàlla xam naa ne li ñu am fii wax dëgg yàlla ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax loolee nag feeñ na ci seen liggéey bi gis ngeen ko lu neex a wane la ndax xale yi jëfe nañ ko fi waxee nañ ko fi mu mel ni personnel boobu nag maa ngi leen di ñaanal ñu gën a góorgóorlu fi ñu teg seen tànk ñu gën cee góorgóorlu gën cee taxaw gën a yokk seen liggéey ndax moom li ñu wax ne une œuvre humaine n'est jamais parfaite nit motul kon nag jëfam mënul mot waaye nag comme yoon la te waaxu sil tànk ñu ngi ci yoon waaxu sil du jeex dinaa continuer rek di leen ñaax fu ñu taxaw foofu gën a yokk seen kéemtalaay kattan jàppaat ci liggéey bu baax a baax a baax gën ci joxe seen bopp jeex tàkk loola itam dinaa ci ñaax élèves yi ndax élèves yi aussi ci lañ moom ñoom ñoo waral daanaka bés bi feeñal li nga xam ni moom lañ def ci élèves yi bokk na ci li waral bés bi kon élèves yi lu métti yàggul góorgóorlu leen ngeen am jom bañ a kii andil seen parents yi ay résultats yu bon na ngeen muñ boole ci yar ak tegin ndax nag njàng nag ak yar li moo ànd damay leen di faral di wax ne dafa mel ni suñu tànk camoon ak suñu tànk ndeyjoor ñaar yëpp la ñu soxla doxe nit ki dina am yar ba pare teg ci xam-xam bi ñu door a mën am yaakaar ne dina nekk citoyen bu baax bu lii amee nag ci personnel bi dafa mel ni dégg naa wolof yi di wax ne jën nag bu yàqu ci bopp balay commencé ma jàpp ne xanaa kon bu jën baaxee dañ koy delawaat ca bopp ba kan mooy bopp bi mooy direction bi nga xam ne ñoo ñu jiite man na ma ci nag direct kii principal Diop moo taxaw nii suma ginnaaw mu nekk nit ku oyof nekk xaritu directeur xarit bu yoo xam ne xarit bu jafe ci xarit ndax xarit bu dëgër li wolof yi di wax ne xarit dina dem ba gën doomu ndey loolu laa gis ci Diop mi nga xam ne moo taxaw suma ginnaaw bu loolu weesa Moussa Ngom mu ngi nii moom itam nekk jàmbaar yàgg lool ci mbir mi ak directeur mu mel ni dégg naa sax ñoom gisee di ko takk muy loo xam ne lu wóor la ma xam ne Moussa Ngom daanaka mën nañ jàpp rek ne kii weesu na mbiru liggéey ak directeur dama jàpp rek ne nit la ak doomu ndeyam su ko defee nag wolof yi dañuy wax ne lu yëngul la ko yëngal moo ko ëpp doole ka ko yëngal te mooy ki jiin te ki nga xam ne moom la ñuy wax ne ki jiin njàkk la mooy directeur bii muy Ibrahima Gueye mu def li mu def fii di woy waaram ci doomu Sénégal déparé ko ca fondation xam ngeen ne bâtiment bu ngeen gis fii mu taxaw lu mu kawe fondation bu dëgër moo ko waral fondation bi mooy lan mooy alxuraan bi nga xam ne moom la déparé jóge ci nit ki bu amee ginnaaw bi mu amee xam yàlla war na mën boppam ci àdduna looloo moo ko yóbbal mu dem ci doli français bi def élémentaire jóge ci def secondaire loolee nag Ibrahima Gueye wax dëgg yàlla ñu ngi koy jaajëfal ndax dafa nekk nit koo xam ne ku déggu la nit ku laabiir nit ku yaatu nit ku oyof wax dëgg yàlla te ku xam ak doomu adama wallahi
yàlla rek a ma tax di seede ndax fii dama fekk fii loo xam ne mosuma ko gis fenn man fekk naa fii nit ñoo xam ne dañu liggéey 2 fan ci weer ñu fay la weer lëm loolu fekk naa ko fii fekk naa fi Ibrahima Gueye di joxe paas boo liggéeyee ba weer dee mu fay la li mu la waral fay ba pare yëkkati 2 junni tegal la ci ne lii la maa la ko yokkal ci paas loolu aussi gis naa ko fi mu mel ni nag du ñu gërëm ki taxani ba ku ñu tax du ñu bër ni wolof yi ñooy wax ne du ñu gërëm ki xam taal bi bàyyi ki taxani nag mooy suñu kilifa bale mooy suñu kilifa bii di Alaaji Modou Gueye moom Ibrahima dafa mel ni kon wàccul yoon bi mu ngi ci yoon bi ñu gërëm ko papam boobu te itam dinaa ko gërëm ci leen gis ngeen xale bi doon taxaw fii sànq di tari ci chaise bii ñu tuddee ko El Hadj Modou Gueye doomam la kon moom la ñu def ci moom mu ngi koy def ci njabootam kon loolu aussi dañ koy rafetlu xam naa li may daane nag mooy Ibrahima taxawul ci lii yéen yi nga xam ne jóge ngeen ñi gis ngeen ci tali bi benn bâtiment bu bees lan la ci jublu ab lycée la ci jublu kon li ma bëgg rek a wax rek mooy ñu ngi koy ñaanal lycée boobu aussi mébétam boobu yal na ko yàlla yegale ak jàmm yal na dem ba jege loolu ba dem ci université asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi jéglu waaw di woo ñaari élèves yi ñu wax sànq rek sëriñ. Monsieur le secrétaire général de l'inspection et de l'éducation de la formation de Sangalkam, Monsieur le directeur du groupe scolaire Al-Khulafa Rasidine, Messieurs les responsables des études du groupe scolaire Al-Khulafa Rasidine, Mesdames et Messieurs les chefs d'établissement, distingués notables, autorités coutumières, politiques, religieuses, chers professeurs et surveillants, chers élèves, honorables invités, c'est avec un immense plaisir et une profonde fierté que je me tiens devant vous aujourd'hui à l'occasion de cette magnifique cérémonie pour fêter les 10 ans d'existence du groupe scolaire Al-Khulafa Rasidine. En effet, la cérémonie qui nous réunit aujourd'hui est d'une importance singulière puisqu'il s'agit de célébrer la vie d'une institution qui, depuis sa création, ne cesse de contribuer à l'éducation et à la formation des enfants qui constituent l'avenir de notre chère nation. C'est pourquoi le thème choisi à l'occasion de cette journée mémorable n'est pas fortuit. 10 ans d'existence, parcours et perspectives. Il faut rappeler que l'éducation est un pilier fondamental de la construction de l'identité nationale, agissant comme un agent de socialisation qui transmet des valeurs, une histoire, une langue, des symboles communs. Elle valorise le sentiment d'appartenance à une communauté, façonnant la conscience nationale et l'unité. Par ailleurs, la modernisation des daara ou l'érection des écoles franco-arabes au Sénégal vise ainsi à concilier l'enseignement religieux traditionnel avec les impératifs de scolarisation moderne. Le parcours des établissements scolaires au Sénégal s'oriente de plus en plus vers l'inclusion, l'équité, l'autonomisation visant l'amélioration de la qualité de l'enseignement. Le groupe scolaire Al-Khulafa Rasidine ne déroge pas à la règle. Que de chemins parcourus, que de difficultés connues. En octobre 2015, naquit une vision ambitieuse construisant à construire une école ancrée dans nos valeurs traditionnelles et ouverte aux mutations profondes. Une seule classe fut érigée avec 18 élèves. Elle fut installée dans un bâtiment R+1. Malgré les moyens limités, M. Ibrahim Khalilullah Gueye, directeur et promoteur de l'établissement, la foi en bandoulière, décida de poursuivre l'héritage de son père, Serigne Modou Gueye, initiateur de ce modèle éducatif, combinant enseignement classique et enseignement coranique depuis 2007 à Touba,
et dans plusieurs localités du Sénégal. Au fil des années, le groupe scolaire connaît une montée puissance fulgurante et pris le statut d'un véritable complexe éducatif moderne. Aujourd'hui, il compte 5 bâtiments et une mosquée, symbole de l'importance accordée à l'éducation religieuse et morale. Le complexe est équipé d'une salle informatique, d'une infirmerie, de salles de classe modernes ainsi que des logements destinés à l'encadrement et au fonctionnement de l'établissement. Avec un effectif avoisinant les 500 élèves, l'école accueille aujourd'hui des apprenants répartis entre l'enseignement coranique, le cycle élémentaire et le cycle moyen secondaire du programme classique du ministère de l'Éducation nationale. Tout compte fait, une éducation de qualité ne se mesure pas seulement à l'une des infrastructures, mais surtout des performances et aux résultats académiques. Grâce à un management responsable et inclusif, à un corps professoral compétent et dévoué. Notre école reste toujours dans le classement des meilleures écoles au niveau de l'IEF de Sangalkam. Dans sa phase embryonnaire jusqu'à sa montée en puissance, le groupe scolaire Al Khulafa Rasidine ne cesse de faire des émulations modèles éducatifs efficients fondés sur une belle jonction entre la spiritualité et la modernité. Le savoir, le savoir-faire, le savoir-être. Beaucoup d'élèves formés à l'image de El Hamé ont pur produit du groupe scolaire Al Khulafa Rasidine, ayant mémorisé le Saint-Coran en 4 ans et il est en classe de 3e. L'établissement compte pas s'arrêter en si bon semé des perspectives dessinant le rayonnement de notre système éducatif et un capital humain proactif dépositaire d'un développement. En effet, notre directeur Ibrahim Khalilullah Gueye, un visionnaire, un mécène et un infatigable travailleur, entend avec toute son équipe qui l'accompagne construire une crèche, un préscolaire, les cycles élémentaires, moyens et secondaires, sous le format externe. Centre de formation professionnelle, un complexe sportif et culturel et un internat pour les filles constituent les projets novateurs devant faire de notre groupe scolaire imposant centre d'excellence au Sénégal comme dans le monde. Notre vision et notre ambition cherchent à placer l'élève au centre du système éducatif, à le préparer à la citoyenneté et à l'emploi, à renforcer les programmes en sciences. Investir dans l'éducation, c'est préparer la prospérité et la souveraineté du Sénégal de demain. Aux élèves, exhortons au travail à la fois à la discipline et à la vertu. La nation compte sur vous et vous ne devez point la décevoir. Nous devons terminer sans remercier notre directeur Ibrahim Khalilullah Gueye et toute l'administration et l'équipe pédagogique. Nous exprimons aussi notre reconnaissance aux parents d'élèves, à tous les invités ici présents. ngeen may ma tuuti rek ma tënk ci olof sama diggante ak directeur loolu dama kaa yàgg sàkku suñu boroom def ñu liggéey 10 ans 10 ans comme bi ñu commencé école bi laay wax ñun bi may pare jàng 2011 laa xam Cité boobu fii nii ñu nekk nii boobu fondation la ñu ngi koy liggéey ci biir nawet de bu ñu gasoon fii balaa bët set day fees del ak ndox directeur di ñu fekk fii nii am ñoo xamante ne mën nañ koo seede ñu ngi fii nii di dund xaw ma mu ngi fi xaw ma Omar Sène moo taxoon ma xam fii mu boole mag directeur ñu yàgg seq ay teraanga avant ñuy commencé liggéey bii dañ ñu doon fekk fii nii ñu nekk fii ay étudiants di jàng mu ñëw fii estimé ñu
saa yu ñëwee fii nii yëkkati dara jox ñu yàlla di def ba mu pare fii nii mu woo Omar Sène ne ko Moussa na la jox ay papiers ñu waxtaan. inspecteur Bahir Thiam bi nekk fii nii ñu lay remercier de passage moo ma defal entretien mu ne directeur jàppal Moussa mii ni mu toogal la ci direction bi. ak beneen monsieur Diop boo xamante ne moom moo nekkoon premier maître bu jàngale fii nii comme français ñu ànd bu rafet. may wax ne directeur yow doy na rek ñu ne sëñ Modou mooy sa pap loolu rek doy na tey sëñ Modou dañ koy seede ci sa kanam xaw ma lu bari ci yow ndax mosuñoo liggéey mais xam naa lu bari ci sa doom jii nii Ibrahima yar nañ ko fu ñu ko war a yare liggéey na bu liggéey jotee jàng na bu jàng jotee mu ñëw investir Sénégal ay doomu sénégalais di ci jëriñu yematul ci sénégalais yi am na ñeneen nationalité yoo xamante ni ñu ngi fii nii ñoom nekk ay xale yu jàmbaare ñoo xamante ne toujours guddeeg bëccëg ñu ngi ci liggéey bi ñu leen koy seedeel ci kanamu mbooloo bi yëpp Boubacar ak sa équipe bi yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm waa waañ bi fàttewuñu leen gardien yeeg ñi fi nekk yëpp surveillant yi ñu ngi leen di remercier le corps professoral tout ñu am loo xamante ne benn hommage boo xamante ne dañ koy rendre suñu benn yaay c'est bon donc ñi leen ñaan ngeen tàccoo bu baax. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah alladi afaada ala ibadihi min niamihi wa jaala alilma nuuran tahtadi bihi aluqul wa tasmu bihi al arwah wassalatu wassalaamu ala sayidina muhammad rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain ayyuha alxudur alkiram ñu ngi leen di nuyu gën ji nuyoo di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñuy am kontante bu baax a baax ci bis bi nga xamee ne day wane liggéey yu mag a mag yoo xamee ne établissement bi muy alxulafa ar rachidin réalisé na ko moo taxit ci jataay wi kilifa yu màgg a màgg teew ci du ñàkk tudd leen ak beral leen seenu nuyoo muy sunu waajur bu tedd bi muy Serigne Modou Gueye ñuy ñaan sunu boroom gën a yokk fan wi may ko ak wér bu baax a baax ba lépp lu mu yéene naal ko ci lislaam rek mu àggale ko naka noonu tamit waa IEF bi fi teew tamit ñu ngi leen di nuyu ci njiital Serigne Mbaxe Thiam ak ñeneen dañuy bañ di lim tur yi di juum ginnaaw Serigne Modou Gueye mi nga xamee ne mën nañu wax ne li mu jihaad ci yoonu lislaam yeyoo na saa su nekk ñu koy delloo njukkal moom mi nga xamee ne mën nañu wax depuis bi mu ci nekkee rek bu dee ci Parcelles Assainies mën nañu wax depuis 1980 ba tey mi ngi ci mu doon koo xamee ne ñëw na fekk jàngub alquran ñu ko daan def ci at yu baree bari mu fexe ba minimiser ko ci 3 ans wala ci 4 ans te teewul élève bi day génn man alquran bu baax a baax naka noonu tamit mu toftal ci yeneen programme yoo xamee ne intensive lay doon ci élève bi jàng ci buñ xoolee ci étape élémentaire mu koy def 3 ans bu dee ci collège bi mu koy def 2 ans kon loolu ak njàmbaarte gu rëy la empreinte la yoo xamee ne kenn du ko mës a fàtte fii ci Sénégal rawatina ñi nga xamee ne mos nañ ko xam ko jàng nañ fi ba génnee fi kon dañ koy sant ñun ñii di ay doomam ak famille bi yépp amun ak payam wax dëgg yàlla biñ commencé jël yoonam di jéem a aw ciy tànkam ci lañ xam ne lim daj metti na trop teewul ba tey mi ngi ci kon dañ li ñuy ñaan suñu borom
gën koo dëgëral bu baax a baax. naka noonu tamit Seyd Ibrahima Gueye mii di suñu mag moom it gàcce ngaalaama jël na yoonam yi nga xamee ne gis na ni njariñ li ëpp solo ci doomu aadama muy fexe ba bokk ci ñi nga xamee ne dañuy dégle lu baax di tere safaanu comme suñu borom tabaraka wa taala ni mu ko waxee waltakum minkum ummatun yad'una ila al xayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkar mooy na nekk ci yéen yenn mbooloo wa boo xamee ne dina aw ci yoon wi nga xamee ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak nit ñu baax ñi. naka noonu tamit nim fexee ba créer établissement bi nga xamee ne mi ngi ko jëlee ci waajuram bu tedd bi loolu kon moom mooy fondateur bi muy Serigne Modou Gueye kenn ku nekk na xamee ne bépp tànk bu mu ci jéego rek moom day mel ne yaa ngi koy versel ci kontam ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee man sanna sunnatan hasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati kon loolu ak bénéfice bu rëy rëy ci àdduna gi nga xamee ne suñu borom daf ñu fee wàccee naka noonu waajur yi nga xamee ne tamit xam nañ ni internat bi am na solo ba tax ñu indi fi seeni doom ñoom it gàcce ngalaama ndaxte it dégg nañ xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni kullu mawludin yuladu ala al fitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi mooy képp ko gane ci àdduna rek suñ borom ni mu ko bindee amul benn sikk mel na nam war a mel daa mel ne ab feuille blanche boo xamee ne rek waaye jur yi ñooy remplir def ko mu doon juif wala mu doon chrétien wala mu doon koo xamee ne majusi la koo xamee mën nañu wax ay sawara sax mën di ko jaamu kon nag waaye jur yi xam ne fii nii kat ñu ngi fiy yare di fi jàngale ñu indi fi seeni doom ñu ngi leen di jaajëfal di leen sant bu baax a baax di leen ñaan tamit ñu gën a am ak collaboration bu baax a baax ak école bi xam na ni yéen a ngi ci ndaxte saa bu nu wootee visite ñu baree bari ñu ngi ñëw am ci taxawaay bu rafet ba pare di nemmeeku seeni doom kon it ñu ngi leen di sant bu baax a baax. ginnaaw waajur yi tamit bu ñu xoolee liñ fi presté gis nañ ni xale yi tari nañ ci alquranu karim tari gu sell tari bu mucc ayib loolu ndam gi nga xamee ne waajur yi am nañ ko ëllëg suñ borom dinañ leen solal mbaxana yoo xamee ne wala krom yoo xamee ne dañuy xamee ne ñii kat liñ daan sonn ci seen doom yi moo tax ñu solal leen ko kon ñoom pertun buñ xoolee ñi fi tari alquran gi ni mu rafetee am na ci ñenn ñoo xamee ne ñu ngi ciy xaw a soox tuuti mais ñoo ñëpp l'islam bàyyu leen daf leen di fay yiw bu baree bari ni ko xadis bi waxee almahiru bil quran maa safaratil kiramil barara ki nga xamee ne dafa xereñ ci jàng alquran mi ngi ànd ak malaaka yu tedd yi nga xamee ne ñoo koy aar walladi yaqra'u alquran wa yatata'u fihi wa huwa alayhi shaqun fa lahu ajraani muy ajrul qiraa ak ajrul mashaq mooy ki nga xamee ne day jàng alquran di ci sonn di def effort bu baree bari ndax dese man am na ci ñaari yool yoolub jàng bi ak yoolub coono bi mu ci am kon loolu ak soññe la bu baax a baax ci jàngub alquran su ko defee xale bi su mokkalee rek dañuy xamee ne li jiitu ci moom sell na ndaxte ñàkk am gi day wane ne comme kër gu ràpp rek waaw kër goo xamee ne dafa mel ne kenn dëkkewu ko wante su mokkalee alquran day doon torse boo xamee ne daf koy leeral yoonam bi mu jëm waaw kon nag établissement bi moom doon na loo xamee ne ndamu quartier bi la ndamu société bi la ndamu Sénégal la léegi nag liggéey boobu yëpp boo xoolee ñi koy taxawee lu ci génn lu dul jàngalekat yi mooy ñi nga xamee ne ñi ngi ci ginnaaw di def effort bu rëy rëy nga xamee ne lii ñu leen di wan nii ay présentation yu ndaw la rek wante boo ñëwoon moment bi ñu fi liggéey ak ni ñuy teelee yeewu nekk ci xale yi
li commencé 5 heures du matin ba timis ba julli gee du tax ñu bàyyi kon moo tax ñu am fruit de travail yoo xamee ne mën nga koo présenter fu nekk kon ñoom it ñu ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen a dëgëral ñu ngi leen di sant bu baax a baax gis nañ seen taxawaay rafet na bu baax a baax waaw kon fi ñuy jeexalee suñu kàddu dañuy delluwaat ci benn yóbbante bi nga xamee ne waa famille bi yépp ñu ngi koy jagleel sëñ Ibrahima Gueye mi nga xamee ne suñu mag la di ko wax ne famille bi ñépp kenn ku nekk mënoon naa jël kàddu taxaw fii ma taxaw wante ñu ngi koy jaajëfal di ko sant bu baax a baax amul ak payam waaw ni muy taxawee yaakaar naa ni képp ku jaxasoog moom rek yëg nga ko waaw képp ku jaxasoog moom rek xam nga ni nit ku modeste la nit ku oyof la nit ku yaatu la nit ku bëgg lu baax la kon nag noonu mu mel noonu mën nañu wax min zakal asad comme chibre min zakal asad ni ñu koy waxee mën nañu wax ni koo xamee ne waajuram jàmbaar la bu doonul jàmbaar rek war nañ ko laaj kon dañuy ñaan suñu borom dëgëral ko bu baax a baax ci mission bi mu nekk nga xamee ne da koy door fa mu ko bëgg a àggee mu gën yomb gën ci am ay xalaat yu rafet ba suñu borom àggale ko fa di jaajëfal ñëpp nag di am kontaan ci bisi bu baax a baax ci teewaay bi di jaajëfal particulièrement tamit buñ xoolee jigéen ñi wax dëgg yàlla ñoom it seeni taxawaay rafet na teel nañoo ñëw laataa góor ñi remplir mu fees mais ñoom teel nañoo ñëw kon loolu ak njàmbaarte la ñoom ñi nga xamee ne seen mission moo di éducation mooy yar kon foofu la ñuy yemale kàddu yi di leen jaajëfal bu baax a baax di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu sëñ am na ñu ngi lillahi zil izzati wal kibriya al mutafarridi bil baqa allazi ja'ala ad-dunya dara amalin wabtila wal akhirata dara jaza فقال في كتابه المبين وهو سبحانه أصدق القائلين تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محط رحال المسترفدين سيدنا وحبيبنا محمد الأمين وعلى آله وصحابته ذخر الفقراء والمساكين حضرات السادة والسيدات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أما بعد فبناء على طلب توجه إلي من قبل سيدتين عزيزتين إحداهما هي كنة الفقيدة وهي أم الخير لي والأخرى بنت الفقيدة السيدة جورجي أريد أن أتناول الكلمة اليوم في هذه الحفلة الإسلامية لإحياء ذكرى أمة من إماء الله فارقت الدنيا ورحلت إلى الأبد غير أن آثارها الطيبة مما قدمت من صنائع المعروف باقية نصب الأعين ورهينة الألسن على حد قول الشاعر تبقى صنائعهم في الأرض بعدهم والغيث إن سار أبقى بعده الزهر وكما قال ابن دريد وإنما المرء حديث بعده فكن حديثا حسنا لمن وعى. من هي السيدة خديجة كبه؟
المدير إبراهيم حفظه الله. السيد هذه كانت تتحلى والكل شهود عيان، كانت تتحلى بجملة وافرة من مكارم الأخلاق، منها الصبر الجميل، ومنها الشكر على السراء والضراء، وكتمان الأسرار، وسلامة القلب من الغل، والعفو عن الإساءة. ولكن لو تساءلنا ما هو أبرز ما كانت تتزين به من الخصال الحميدة، لكان الجواب رقة قلبها، وكثرة حنانها، وشدة عطفها على المحتاجين، وشغفها بكشف الهموم عن المهمومين. فعن هذه فحدث ولا حرج. كانت السيدة خديجة كبه بتوفيق الله تعالى امرأة فاضلة ذات رحمة شاملة، نقية صالحة، محسنة ناصحة، حبب الله إليها فعل الخيرات، وجعل قرة عينها في تنفيس الكربات وقضاء الحاجات. فكم نفست في خلوة من كربة، وفرجت من غمة، وحققت من منية، وكأن ذوي الخصاصة كلهم عيالها. kon mbokk yi waxtu bi daf ñuy dab, dafa am ñenn ci njaboot gi ki ñuy wax soxna Joor Gueye nekk doom ci al imam Cheikh Mouhamad Gueye, ak tamit soxna Xadi Kebe mi fi bàyyi ko, ak ki ñuy wax ummul xayri nektam goro ci kër gi, ak ñeneen ci njaboot gi sàkku woon ma jël kàddu fàttali soxna su baax si nga xam ne lii lépp liggéeyam la. dañuy wax ne olof ñoo koy wax liggéeyu ndey añub doom. Ibrahim li mu am nii yàlla fegal ko musiba ak cat, yàlla musul ko ci cat, waaye buñ la waxee yaayam nu mu meloon di nga xam ne li mu am laysa bi ajab, maanaam nekkul loo xam ne luy jaaxal nit la. parce que soxna Joor Gueye te mooy doomi sëriñ bi xamal na ma ne yaayam bi mu nekkee ci loxoy waajuram ba ni mu génnee àdduna mësul wuute ak ndigalam. xatta sëñ Moodu bu tukki woon sax bu nee ko nañ dem barab sàngam day wax mukk du ma génn kër gi te aw ma ndigalu sëñ Moodu. ku mel noonu nag doomam lu mu am nekkul loo xam ne lu jomb la. lii ñaan kay mooy yàlla musal ko ci cat, musal ko ci gàllankoor, mais mën na am lu ëpp li mu am parce que yaayam moo ko liggéey. xëy na bis topp parce que nee nañ al waxtu da dayiq. am nañ aussi suñu rakk ju baax, ma xam ko bu baax, muy suñu rakk suñu xarit muy soxna Maram Gueye nekk doom ci sëñ Moodu, ak soxnaam su baax si mu nekkal muy soxna Fari Diouf. ñu yàgg ànd ak moom, yàlla dogal na xew bale paase fi la nekkoon, yàlla def nag yàlla oo ko ci moom ila rahmatihi, ba tax na yoon bii tey moom fekkeewu ko, tantaam fekkeewu ko. ñuy ñaan yàlla mi nga xam ne mooy boroom yërmande, yal na yàlla tàbbal leen àjjana firdaws, yal na yàlla wéttali seen bàmmeel ak malaykatu rahma. benn hawlu benn robu yàlla bu mu am seen bàmmeel, yàlla seen bàmmeel yaatu lool, bokk min riyaadil janna. soxna si moom xam naa ko nii rek biñ nekkee Parcelles ca kër ga ma fay jàngale mu dëkk fa, mais Maram moom xam naa ko bu baax, xam ko si yar, xam ko ci teey. bu muy nuyu day sukk wax Oustaz Mbeng yar lool ku baax, ba dëgg yàlla yàlla na yàlla daal yërëm leen. bon waaw moom daal
donc di sant ñëpp di rek fàttali nii ñaari discours moo fi des bu inspecteur après ñu jeexal ak discours directeur moo fi des donc ñi ngi woo monsieur l'inspecteur Thiam di def discours au nom de l'IEF mais balaa boobu rek ngeen may ma sant Serigne Modou Sylla ak sa famille ñi ngi sant bu baax Oustaz Habib Gueye ñi ngi sant bu baax Ndiouga Sow ñi ngi sant bu baax Youssou Diagne ñi ngi sant bu baax Mohamed Diaw ñi ngi sant bu baax monsieur Massila Sylla ñi ngi sant bu baax monsieur Daouda Niang di sant bu baax Moussa Gueye di Ñamme ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant bu baax Mbaye Diagne di sant bu baax Serigne Talla Ndiaye teew na si jotaay bi sant bu baax di gërëm waaw xale bi nee bu ko papaam gisee mën na ko jël si parce que dafa réer donc monsieur l'inspecteur monsieur Thiam ñu ngi lay jox kàddu gi di am vraiment contentement. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Honorables autorités ici présentes, chers enseignants, tout corps confondu, chers parents d'élèves, chers élèves, recevez nos salutations les plus chaleureuses et les plus déférentes. C'est avec un énorme plaisir que je me mets devant vous en ma qualité de secrétaire général de l'IEF de Sangalkam, représentant l'IEF Souleymane Diop empêché. Au fait, je me vois dans ma modeste personne comme une personnalité ou bien une personne qu'à tout court écartelée entre deux postures. La première posture, c'est une posture de représentant de l'institution qui se trouve être l'IEF de Sangalkam. La deuxième posture, c'est que je suis dans ma famille, je suis en terrain connu. Donc mon discours ne saurait être et se résumer simplement à un discours qui se limiterait au message de l'IEF que je dois délivrer. En soi, disons que l'IEF en soi représente l'IA, Madame Pendaba de Rufisque, qui représente le ministère de l'Éducation nationale. Et qui dit ministère de l'Éducation nationale ne peut pas ne pas parler des instructions présidentielles ayant trait au Dara et à la valorisation des Dara. Je pense qu'en soi, on peut convoquer les assises nationales qui viennent de se passer et qui ont été sanctionnées par un grand succès. Ici, au niveau de l'IEF de Sangalkam, en tant que bras technique, nous essayons de jouer notre partition. Un concours de récital de Coran a été organisé au niveau de l'IEF. Et dans chaque commune, il y a des lauréats qui ont été primés. De même, lors de la semaine de l'éducation nationale de base,
nous l'avions articulé par rapport à une journée à la partition de l'enseignement coranique vis-à-vis d'unité. Et sur ce n'est pas moi, en tout cas en tant que secrétaire général de l'IEF de Sangalkam, qui avait fait le choix, parce qu'on aurait dit que c'est mon établissement, mais c'est l'inspecteur lui-même en langue arabe, inspecteur Silla, qui a eu à choisir Al-Khulafa au Rachidin pour aboutir la journée de la semaine de base dédiée au Dara. Et c'est ici même où on l'avait célébré. Un clin d'œil en saluant un tout petit peu des personnalités du ministère à la retraite. Je parlerai de notre illustre, en tout cas prédécesseur en tant qu'inspecteur, M. Mamadou Diop Castro, qui habite ici, je pense. En soi aussi, M. Matar Thiam, qui a eu à travailler à la DEPRE, et aussi à la direction des constructions scolaires. C'est des personnalités que je ne saurais sauter, sans pour autant mentionner leur nom. Mais c'est simplement dire que cette école est une école de référence. C'est un Dara de référence. Ce que j'aurais à dire par rapport à l'école, par rapport aux dirigeants de l'école, par rapport à l'initiateur de tout cela, je le dirai un tout petit peu en Wolof. Parce que la pensée s'exprime mieux, clairement et librement dans la langue maternelle. Et je pense que par rapport à l'assistance, la majeure partie aussi, je pense, aimerait qu'on leur parle Wolof pour mieux comprendre le message. Et donc, c'est peut-être sur une note que Ibrahima et Ngom peut-être vont se sentir un peu plus à l'aise. C'est par rapport au concours Saltimat que j'ai eu à diriger, même en tant que chef de district de Sangalkam. Et cette charge m'est encore revenue en tant que secrétaire général de l'IEF de Sangalkam. Donc, depuis que je suis affecté à Sangalkam, je dirige, n'est-ce pas, ce concours d'excellence en mathématiques. Je pense qu'il y a une année, des élèves de Al-Khulafa au Rachidin ont été primés. Cette année, les résultats sont sortis. Il n'y a eu que 18 qui ont été nominés, mais vraiment, la concurrence a été extrêmement forte. De telle sorte que Al-Khulafa au Rachidin a pu bénéficier de quelques prix d'encouragement. Je ne pourrais pas nommer ces prix parce que la décision n'est pas encore prise par l'IEF, ce n'est pas signé, mais en tout cas, vous pouvez en tout cas être fiers d'être parmi, n'est-ce pas, les écoles qui auront obtenu au moins des prix d'encouragement. Et tenez-vous bien, quand on parle de prix d'encouragement, parce que ce concours-là est extrêmement sélectif, un élève qui a une moyenne moins de 17 ne peut pas être primé. Tantôt, j'ai en parlé à Ngom et je lui ai montré, parmi ces élèves, il y a quelqu'un qui est sorti avec, je pense, 18,50. Il n'a pas été primé. Vous voyez donc le niveau de ce concours. En tout cas, en ces mots, je vais fermer cette première fenêtre pour vous féliciter par rapport au travail que vous faites. Il y a Matar qui me disait tantôt que, en tout cas, cette école entre en droite ligne parmi les institutions qui mettent en œuvre l'offre éducative dans sa diversité, n'est-ce pas, du ministère de l'Éducation nationale. Et ça, vous pouvez en être fiers. Maintenant, nag ngeen may ma tuuti ma wax olof parce que li ma bëgg a wax moo ko waxul ci olof sama xol du sedd te tamit
xëy na ni ma bëgg nit ñi déggee ma duñ ma déggee noonu ci loolu damay njëkkee sant sëñ Modou Gueye boo gisee ma ni sànq ci tubaab sama jëmm ju xeebu ji dafa dagg ñaari parti benn bi dafa taxawal IEF waaye tey bu ma nekkul woon kilifa ci éducation fii ci Sangalkam même su ma fi nekkul woon kilifa ci tribune bi laay toog parce que mënul ñàkk parce que sëñ Modou lu ne ànd naa ko ak moom mu nekk sama wayjur taxawee ko nekk sama sëriñ taxawee ko te loolu ma gën ci am firnde te saa yu ma masaan dem ndax ñun ci waa kër sëñ Mbacke Bousso lañ bokk saa yu ma masaan dem ci sama buntu sëñ Mbacke Bousso muy sëñ Moustapha Bousso du ma fa toog mukk te néew ma ana sëñ Modou mu baax mi kon loolu seede la woon seede bu mag a mag mook samay wayjur la woon 1984 lañ teg xeeru jumaay Cheikh Ahmadou Bamba bu Parcelles Assainies mu nekk ci bopp bi li ñuy wax naan léeg-léeg doomu aadama dina def lu rëy waaye chaque fois boo ko gisee xoolal ñan ñoo nekk ci wetam day am àndandoo yoo xam ne ñoo koy jàppale waaye day am famille boo xamante ni aussi dañ koy jàppale ci loolu yàlla dafa ma dimbali ma bokk ci ñim yar xam ñi ko daan jàppale sama wayjur bu góor bokk ci yàlla na ko yàlla yërëm ñeneen ñi ci dopp ñi ngi nii toog sëñ Amdi Sëy mi ngi nii toog dend ak sëñ Modou sëñ Amdi Njuuk mi ngi nii toog dend ak sëñ Modou am na ci ñoo xamante ni yàlla jël na leen am na ñoo xamante ni ñu ngi fi des ñi fi des dañu leen ñaanal yàlla guddal seen fan te wéral seen cër mais ndamu islam lañ sëñ Modou ndamu islam la ndax dama koy wax sëñ Talla Ndiaye maa ngi lay nuyu di la ziyaare yow tam ci famille bi tey jii bu ñu demee ba internat alxuraan tey toll fii mu toll man rusuma taxaw fu nekk en tant que nit kuy liggéey ci institution ne loolu sëñ Modou ci moom la tàmbale internat yi ñu xam tey nga xamante ne dañ koy ubbi di taxawu xale yi ñu mokkale fa alxuraan ba pare ñu leen di jéem a jàngal loo xamante ni da leen di mën a yoral seen mbiru àdduna ci moom laa ko gisee ci moom la tàmbale te Parcelles Assainies itam mag ñii ñooy nekkoon ci wetam du ma mën a nag wax ci ñi àndoon ak moom te waxuma ci famille am ci loolu sëñ Xaadim ñi ngi dox ci say pas di ñaanal yàlla soxna Xadi Kebe yàlla na yàlla yërëm ko xare ko àjjana yi gën a kawe di ñaanal yàlla Maram Gay yàlla xare ko àjjana yi gën a kawe soxnaam yi nga xamante ni ñoom ñoo fi des muy soxna Awolo muy soxna Fat Diouf yàlla na leen yàlla gën a dëgëral gën leen a jàppale ci li ngeen taxaw ci wetu sëñ Modou di ko jàppale bu ma tuddee njabootam bu ma tuddee Cheikh Gueye muy taawam mel na ni tudd naa ñëpp bu ma tuddee sëñ Abo bu ma tuddee sëñ Amdi mel na ni tudd naa leen ñoom ñëpp kon sëñ Modou lii mu def ci liggéey mënu ko woon def mukk fii ak yàlla boolewu ko woon ak nit ñoo xam ne ñoo ko doon jàppale kon àndandoomu démb yi ñoo ko jàppale kon famille am bi ñoo ko jàppale kon ñoon yëpp ñu ngi leen di bokk di leen ñaanal yàlla ngeen gën a continuer di ko man moom tam mu gën fi yàgg te wér en tout cas li nga xamante ni mën naa ko wax ci seede man moo ma yar te man lu ma nekk tey sëñ Modou bokk na ci li nga xamante ni moo ko suuxat wax naa ko fi ci jataayu daaw bi nee naa doomu aadama léegi lay jëmbat loo xamante ni du xam sax nan la koy jariñee sama jàng yépp sama cursus yépp sëñ Modou da ci participer jàngal na ma sax ci CM Ibrahima Thiaw waaye desul ci loolu daayira bi nga xamante dañ ko àndoon mook samay wayjur desul ci di ma teete ba ma yëg si fii tey dem naa ba inspecteur gi ma doon tey ñëw naa ne ko sëñ bi man de dafa am loo xamante ni dañ ma ko dig muy poste ci IEF bu Géejawaay parce que inspectrice bi fa nekkoon dafa dem bay wóolu ma
ne ma dama laa bëgg indi sama wet nga jàppale ma ñëw yàlla dimbali woon na ma nag du ma def dara te waxtaanu ma kook moom bi ma ñëwee waxtaan ak moom mu ne ma ah sëriñ man de li ma lay digal mooy nga dem continuer sam njàngale ndax boo ñëwee IEF da ngay tayal te boo tayalee doo yokk ma dégg wax boobu ma dem ñu waxaat ma ko ma décliner gentiment benn at laa ci def ñaareelu at bi ci laa jàll inspectorat kon ku yàgg jouer rôle ci sama carrière la ci loolu damay sant ba sant famille am ndax bi may njëkk a génn di dem di jàng formation instituteur maa ngi ko defee IEF bu Louga famille am bii sant Kébé bi may dem bàyyiwuma ak samay wayjur te pourtant samay wayjur mënoon nañ ma yóbbu fenn mais daf ne ma fi ma lay yóbbu fa ngay dem famille am bi sant Kébé foofu ci ñoom laa nekk fa laa defee sam formation ba génn fa kon sëñ Modou mënuma ko fay li ma mën rek mooy ñaanal ko yàlla xale yi nag en commencé par Ibrahima parce que moom moo dugg ci métier njàngale man dama leen di sant di leen gërëm moom ñoom am dégg ñoom ñëpp ndax seen wayjur daf ma wóolu woon nekkaguma sax inspecteur mu jël lépp luy recrutement ci école am teg ko sama loxo recrutement français laa wax de ba daanaka ku mas di jàngale ci école sëñ Modou Gueye man maa la recruter te boobu nekkaguma inspecteur dafa am yoo xam ne buñ ko dul seede day nuru leneen ndax ñii man mënumaa nekk kilifa seen kanam ñii mënumaa nekk borom xam-xam seen kanam ñii mënuma nekk borom daraja seen kanam seen doom rek laa mën a nekk seen taalibe xëy na nag ah li ñuy wax naan ñaan bu nangoo dina sonal borom waaye tey ji loolu ma doon suuxat ba mu koy suuxat ah xëy na moog yàlla moo xam de mais man xaw ma woon ni dinaa dem sax ba doomam tey fu mu taxawal institut man ma ñëw bokk ci ñi nga xamante ni ñooy jiite gox boobu ci wàllu njàngale kon mag ñi lu ñu def rek xëy na am na lu tax te barkeel moom moo tax loolu am maa ngi jéggalu ci guddal bi xaw na gudd waaye yii seede dafa mënta ñàkk bu njëkk bi yónnante la il faut que ma jotal ko mais bi ci des seede la woon mënuma ko ñàkk ci famille bi te yaakaar naa ku leen gis xam seen yar xam seen teggin macha allah rek ngay wax parce que fu ñu jëm incha allahu moom mooy raw fii ñu toll tey ndax am nañ yar am nañ teggi fi may tëjee nag mooy li sëñ Abdoulaye Diop Bichri waxoon sànq man damaa gëm xam-xam te sëñ Modou dafa gëm xam-xam parce que dund naa ak moom xam naa yaakaar naa ni ci saw bi am na ku ñuy wax ne moom moo daan wax naan man allamaka harfan wahidan fa huwa mawla sëñ Touba mi nga xamante ni aussi suñu wasila la wasila yi bari nañ fi waaye wax na sànq li mu wax man nahakum an taallumi fa huwa xalifatullah anil mujrimi kon yaakaar naa ni ñaar yooyu dong buñ ci doyee mën nañoo xam ni dañoo war a taxaw ci jëmbat xam-xam suñu réew yi nga doon wax ni yépp buñ bëggee mu deñ ci xam-xam ak yar lay doon mooy yar nit ñi waaye nag fexe ba ñu xam ndax bu nit xamee boole ci mu yaru dina am loo xamante ni dina ko jom te loolu macha allah sëñ Modou def na ko ci njabootam gi kon dañ leen di ñaanal rek yàlla yokk leen taxaw yokk leen aar yokk leen defal leen tawse amul benn doomu sëñ Modou boo xamante ni lii jomm na ko man loolu laa gëm parce que seen waajur teg na leen ci yoon kon nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal sëñ Modou yàlla na fi yàgg te yàlla dolli ko wér di ñaanal sëñ Mountakha yàlla na ko fi yàlla yàggal te dolli ko wér ak mboolem ñi nga xam ne ñooy taxawee diine ci kër diine yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Merci monsieur Thiam sant bu baax di la gërëm noonu aussi la ñuy santé